نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن طفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك لا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الخلق محمد رسول الله كان نبيا وآدم بين الماء والتين ثم جاء أما بعد إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw ba ñu sant yàlla ci xewalam yu bari yi mat yi ñu ngi julli ak sëlmal ci sangu-sang yi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dellu di leen ndokkeel ak ziyaar ci bis bu màgg bi waaye ci weer wi màgg wi di leen ci baalu xaq ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole baal nangul yi ci li ñu ko jaamu yàlla mu néew mu bëri ci ni mu toll ci daraja ku mu amul kudul moom muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni rek ñu dell ci kàddu soññante kàddu fàttalikonte ngir dëlmal suñu borom subhanahu wa taala comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ne fa dakkir fa inna dikra tanfau lmuminin daa baax di jottali wala di fàttali ndax it fàttali dina tax nit ki lam fàttali woon mu mën ko bàyyi xel ba dellu fi li ñu tuddee al wasail ila allah te mooy mu xam relation bu dox diggante ma borom wala source bi koy dundal mu mën di ko dekkil di ko dundal fu mu toll ba nekk topp addunya zaid maanaam adduna muy jeex boo xam ne boo ko jàppee yaa ko jàpp waaye moom jàpp la halil dahal wa in taala xuraab halil dahal wa in taala xuraabul boobu jamono boo xam ne lu mu yàgg-yàgg bu dee ndaw ma dana la bay jaawoo bu dee yaa ngi ci dundal moom rek loo bay jaaw lu mu yàgg-yàgg ñene daan ànd ak yow ba dugg fi ñuy wax alxabrul waaxid aw baytul waaxid mooy bàmmeel kooku nag boo ca nekkee yàlla annoncé la yu la annoncé yépp dafa am lu jar nga teg xoolaat mise à jour sa bopp wala nga dugg ca roq mën a kan comme ni ko góor gi doon waxee sëñ Cheikh Ahmad Tidiane jàngataat li la fi indi ak ki la fi indi ak li la war ca diggante ki la fi indi nee na boo ko defee rek ndimbalam moo yàlla subhanahu wa taala mën na wàcc sa kaw waaye bañ a bërgalu rek topp àdduna rek ba jàpp na dañ ciy sax loolu jàmm doomu aadama war na ëppale boppam loolu bàyyi xel ci la fi indi ak li tax mu indi la fi ak bi leen yóbbu fan ngay dajeeg moom ak ëllëg nooy dajeeg moom est-ce que lim la indee woon noonu nga seete woon wecc noonu ngay dajeeg moom wa ilaa wala nan lay doon yooyu yépp te dafa laaj tadabburaat
sa diggante ak sa borom loolu ci wàllu tawxiid moo tax sallallahu alayhi wa sallam daal wax ne tafakkaru saatun xayrun min alfi abid toog xalaat benn tiers wala benn heure ci sa borom sa diggante ak sa borom ne nag gën na junni jaamu yàlla moo tax di bàyyi yuy suuf ci xel boobu te ñu xam ne adduna it am na solo lool ndax li ngay liggéey mu lay jariñ fële fii nag nga ko mën a defee kon am na solo waaye nag dafay bañ nga jaay sa ngor ci moom ba mu nax la da lay wan mushabbahaat yi moom adduna nga jàpp ne moom rek mooy accessoire yi war te fekk am na leneen lu nekk ci ginnaaw te mooy borom bi subhaanahu wa taala te mooy jaamu dëgg-dëgg sa borom ni mu ko santaane moo tax subbahaat yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal nañ moytu bu bañ ñoo nax bañu jaawale yàlla ak leneen deesu jaawale yàlla subhaanahu wa taala ak leneen ndax kat moom subhaanahu wa taala dafa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindul ko nitu jinne lu dul ñu jaamu jaamu gi ñu koy jaamu nag mooy tax ñu xam grandeur mooy tax ñu xam rububiyaam mooy tax ñu xam ilahiyaat waaye mooy tax ñu xam dëgg yàlla nag lan lay présenté ci ñun bu ko defee yu sabbihaat yooyu ñuy jaawale ba mu nar ñoo dugal ci alkoti tawxiid ñëw indil la ne la am na koo xam ne subhaanahu wa taala di su ko bokkaale dara moom rek nga war a jaamu gi di la jural njariñ adduna ak àllaaxira ku dul moom boo ko defee dana la mën na laa neex ci àdduna waaye àllaaxira bu la neex loolu tax mu organisé moom subhaanahu wa taala adduna indi yonent yi ñëwuñu fi rek ngir xumbal dañoo ñëw pour jottali risaala bi leen yàlla wax ci jaam yi ndax jaam yooya mën a jub yursila naas loolu lañ mooy seen mission bi yursila naas jamian ngir ñu jubal nit ñi moo tax mu ne dafa njëkk aadama ku ci mujj mooy Seydina Muhammad 124 yëpp loolu la doon seen mission yow nag ci biir 124 yooyu yàlla boole nag ki nga xam ne afdalu mooy Seydina Muhammad kon yow am nga mille sens pour baax ndax ñële li leen yàlla may leen seen xëy yëpp bu doon benn jaamu yàlla yow ci dara ñu yonent boo ko defee benn rek ëppale gi leen kon yow li nga amee sens ñële li ngeen ëppalee sens ñële bëri ndax kan Seydina Muhammad moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu wax ne nañ moytundiku di jaamu leneen lu dul yàlla ba di ko duróoleeg yàlla sax ndax dafay bëri lool sax wax na ne yata'abbaduna wa yahdibuna wa yatasaddaquna kon yàlla dañ ko war a jaamu dëgg jaamu waaye dëgg jaamu gi nag mooy dëggal ko moo tax booy dugg ci lislaam ñu ne la da ngay joxe baatu seede kay ku ñu koy def lool am na lu ñu bëgg ci moom te mooy mu dëggu ci li muy def kon boo xasee seede ne yàlla rek mooy yàlla nga jël leneen lu dul yàlla def ko yàlla yaa ngi def ashirk loolu musiba de kooku des koy moytu moo tax mu ne ya'budun dañu war a jaamu yàlla wa yatasaddaquun dañ ko war a dëggal jaamu gi ñu koy jaamu dañ ko war a dëggal gi mooy nam ko wax ci alif laam miim zaalika l-kitaabu laa rayba fiihi hudan lill-muttaqiina allaziina yu'minuuna bil ghayb wa yuqiimuuna as-salaat mooy taxawal julli wa yu'tuuna zakaat joxe azaka yi ndem am nga ko wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun mooy azaka yi wala sarax yi bu dee am nga ko nga joxe ko bu dee sarax yi boo ko amee nga joxe ko yooyee dafay bëgg mooy musaddiq gi dëggal gi waxin na wa yazkuruuna Allah nañuy tudd yàlla di fàttali yàlla fu ñu teew ndax ëpp na yàlla di ko nga koy fàtte ndax mu ci yow foo toll jaam diggante di tudd boromam warul dog ci làmmiñam bu dogee ci làmmiñam it ay cëram waruñu koo dogal wala am xelam ñooñu ne yàlla wax ne alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi
samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batila subhana yàlla nee na uskur bi dafa war ci ñun bu ko làmmiñ tuddatul nee na suñuy cërit na koy tudd moo tax ba mu koy interpréter ci alquran alladina yuskuruna allah qiyaama nee na ñu may tudd bu ñu taxawee wa qu'uudan wala ñu toog wala ñu tëdd yatafakkaruna sax bi xalqillah ña may bu dee làmmiñ tuddatu ko seen xel a ngi daw ci li ma bind man yàlla di dem ba xam ne seen xel nag rabbana ma xalaqta hada baatilan xam ne yàlla lu bind daal nekk ci ne lépp dëgg la kooku moom lañu war a jaamu bu wér te bañ di ko yàkkamti léegi da ngay gis nit ñi yàlla sa xàq bi mu war pour ñu jox ko des na te kat bu doxalee tuuti ci àdduna série yii ñuy seetaan rek théâtre yii rek famille sénégalaise xama bété yooyu yëpp tey nit ki am na possibilité toog ci une heure de temps du saqat du raf du yëngatu même bu amoon ku ñëw pour perturbé ko ba waxaloo ko ba am benn phase bu bëri nga gis mu aneeraat ngir déglu bañ mu raw waaw wa kayfa nag subhanahu wa taala nga war a jaamu ci te yow nu la neexee nga koy defee te yaa ngi yàkkamti tey bu imam taxawoon sax jàng benn xisib rek xisib wala nis non seen julli gi dafa yàgg la góor ga waxoon rek yàlla na muñ góor gi nee na mag si Sénégal dafa am ñu ñëw seet si ko na ko ah comme suba mag si bi àjjuma lay dañ tombé dañoo bëggoon nga wàññi horaire yi pour ñu teel a julli ndax mag si bi 2 heures lay commencé nga pour nga teel a xutba bi gaaw nga julli 1 heure et demie ndax ñu mën a seetaani mag si nee na mënu leen dégg naa leen baax waaye am na fu gis nga bi mu ñëwee daf ne yàlla muñal xam nga ñun ñoo war a muñ waaye yàlla muñal ndax sa jaam yi gën yéenewul la lu baax pourtant de jaamu gi moom yoram nekku ci buñ ko jaamoo day tee yàllaam ji dafay mat sëkk ñu ñàkk koo jaamu tee yàllaam ji dafay mat sëkk ñu jaamu ko dolliwu ci nguuram gi dara ñu ñàkk koo jaamu dolliwu ci nguuram gi dara au contraire ñun la moo tax mu ne yàlla muñal mooy muñ kat ndax koo xam ne mënul yàlla si julli wala si jaamu yàlla wala toog tudd ko wala toog ñaan ko benn 5 minutes wala 10 minutes waaw la yonent yàlla xam nga wax rek moo ne nee na boo nangulul yàlla boole naag jaam ni yow nga koy jaamu te doo ci mën dara waaw télé bi du moo ngi dee toog moom 1 heure de temps wala li mu match bi wala li mu théâtre bi te doo raf doo yëngatu séquence bu la raw bu andeeraat pour reprendre waaw boo ñëwee ci néegu yàlla bi mel ni dañ lay jàll pusi et pourtant doo xamoon ngeen li nekk ci toog ci néegu yàlla rek yonent sallallahu alayhi wasallam nee na toog di xaar julli rek dañ lay bindal jaamu yàlla toog di xaar julli mu ne rawatina nag nga ne dafay toog di déglu xam-xam nga amaale ñaar dana lay fayu toog gi fay la fayu déglu gi waaye boo jullee nag boo nuyoo jàkk ji jéegu yi nga jéegu dox ñëw yooyu yëpp nga neen ci jullit ñun nag dañ ko xam sax ba pare di ko tey am na koo xam ne tey boo nee salaamaaleykum rek dafay mel na ay puso la nga ñëw bëri lay jug dem yoon te billaay bu génnoon doo ko toppoon boo demee yaa ngi ko fekk ci waxu mbuusu baa muy seetaan nga ñett fay la kon yàlla lim moom buñ ne jox nañ ko waaye bëriwut du 100% te pourtant war na ci moom jox te walaw sha allahu la hadaakum bu ko neexoon kenn ci ñun du jug te dañ koy tof li mbëgg waaye toléré ak muñam ak na tekkam man na muñ de ndax li fi yëngu yëpp fam na tekk ba léegi mag na fa tekk rek ba léegi déggoo mu réalisé nee na di xaar yawmul maw'ud wa shahid wa mashhud xam na ne dana ñëw yawmul maw'ud day xaar waaye li ñu war a jox yàlla ci xaq mbokk yi des na bu ñu waxee rek man ak sama bopp ak ñëpp a ci yem surtout ci jaamu yàlla temps yi rek dañuy maye fii si jumaa ji mu gis ku bind ci babet yi ñuy séddale dañuy jumaa rapide ma ne ko fii du jumaa rapide
yàlla ji la moom nag daan ko jox ba mat sëpp ñun ràppituñ ci jaamu yàlla gi déedéet julli dafa am xaq yi ci war tasbihaat yi dafa war a mat sabbal yi war a mat ndax tey yow mii président rek bu la woowoon nga war koo joxe la nga ko war a joxe wala nga war ko fekk billaahi la gën ci si armoire ngay dem génne te boo demee xor ma ba gën a mat sëkk nga fay wane wa ilaa ñu génn la ci biti exemple rek tey amoo droit président invité la nga sol la ne déedéet boo ñëwoon tey nga sol ay carax doo dugg ci pare bi pourtant ñun yàlla toléré naa ñun ñuy dugal ci biir néeg bi carax ak lu ñu neex ay carax yéen doon jàppoo ci dus ba sax moom lu ñu indi yàlla dana moom muñu kon ñun lan lañ yéene yàlla ak jullit gi ñuy wax anam nañ mooy ci ko la aaya bi wax dal yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim wax loo xam ne suñu biir xol yi ci làmmiñ yi la yam tëj xol yi après yu ko loolu baaxul yàlla mu yéenewul ko nag waaw boo yàkkamtee demal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadith nee na al ajilat min ash-shaytan mu ne koo gis yëpp mu koy gaawal di ko yàkkam mu ne jàppal na seytaane la al ajil mu ne min ash-shaytan mu ne ku ngeen gis mu yàkkamte rek rawate na ci jaamu yàlla nga koy parax subhanallah yi lay may ci julli sax sariya li mu dinaa wax subhanallah déedéet ak nit la wax subhana rabbiyal azim nee na nokki xaj na subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim waaye waxul nga la ko subhana rabbiyal azim ñoom loolu mu ne nit ñi xamuñu dañu leen ko war a xamal ñu xam ko ñu jox farata bi fam luy farata ñu jox ko xaqam ndax farata boo ko yàq julli yàq nga julli mbooloo bi nga toog te yaa gaddu bàkkaar yi rukoo dafa war a mat si dina seex de moom nee na ku rukoo matut ay sujjóotam du mat nee na yow sama njaboot sama taalib bul topp ci ginnaaw bul julli ci moom rey noonu la ko yeneen njiir yëpp yeneen sëriñ yëpp waxee ni ndax sëriñ boo fi dem tey biir këram tegal na la li ñuy jaamu yàlla te boo demee xool yëpp lay matal sëkk wax la ñaata temps nga koy sàbbal ñaata sàbbal yi ñaata lay dem kon ñun ñoo topp rek suñu bakkat dañ jox yàlla yi moom yàlla yi moom ñun wax la ñoo ko moom yëpp bàyyi nga ñu toog di ñu déglu waaye ñun lii nga xam ne ñun la ko sant muy julli jaamu yàlla di ko tudd mënuluñ ko ci dara te pourtant kat dellu ci moom sax ci ñun la loolu yëpp nag seytaane muy ñëw rek jaxasoo ñun rek pour yàqal dévier loolu nañ ko moytu. waaleykum salaam wa rahmatullah bu ko defee rek lu waaye am rek dimbalee ko te jëm yàlla rek tax waaye yàlla lim moom mbokk yi nañ ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee dafa ñëw ngir beesalaat diine yi fi jaaroon yépp or ko yàlla jël diine yëpp dëxëñ ko ci biir alxuraan ñu jox ko waaye yàlla am kum ko royloo moom muy maamam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam wa tabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikiin na nga ko roy topp ko sa maam bu nga xam ne musul bokkaale yàlla loola lañ bëgg ci ñëpp moo tax mu ne diine ji yuxbirukum anna hada taqarrub wal i'tiqad xaqullahi dañ ko war a def muxlisan bi xaqillahi ngëm gi ñu war a am ci jaamu gi ñu jaamu yàlla ànd kook sellal nag te bañ di gaawantu ci li ñuy jaamu yàlla loo gaawantu bisi ngi ñëw da ngay taxaw tëdd ñu tëddal la nga ne teg doo man dara luñ def loo def rek dañ la ko defal waaw balay loolay ñëw nag li war ak sa diggante ak sa borom nga xam ne buñ la ko naree defee fekk yow def nga li nga war a def ak sa borom ba pare am na ñoo xam jaamu yàlla mu ne yàlla rek la ñu war a jaamu buñ ko bokkale dara yonent si nag nee na moom la ñu royloo mu ne léegi-léegi nga gis koo xam ne dafay jël li ñu tuddee garab def ko yàlla ne kookaa ngay bokkale borom nee na kii jël li ñu tuddee bayuma
def ko yàlla mu ne am na ñu ci dem ba jël malayka am na ñu dem ba jël sax yonent yi comme ñu doon defee ci Seydina Isa naan ko ibnullah wala ruuxullah def ko doomu yàlla mu ne am na nag ñu dem ba jël seen moroom nit def ko yàlla te yàlla la nag moom mooma sax ma ne ko loolu moom jëlu sori koo def nit rek ne ko mooy yàlla boo ko gisee mu yori jabar yori doom rek laaj ko nu mu def ba am jabar nu mu def ba am doom te bu lekkee li tax muy tax biir këram toilette jërul solo loolu moom bu ci mer moom ki mu koy wax na ko yaay yàlla sax xam na du yàlla ndax léegi tee bu soxla boppam dugg waral bi kon yonente ne nañ may di ko bokkaale subhanahu wa taala ñuy seede anna allah huwa alxaaliq la sharika yàlla moom bind lépp waruñu koo bokkaale dara wa annahu huwa razaqu mooy wërsagaakoon bi kon yow ñu tiit ci nit ba di ko jaamu ngir alalam bëri na koo xam ne jamono li muy toppee nit di ko jaamu def ko yàlla dara ben yi muy génn ci poosam di ko jox moo tax bu ne aali mun a gongo te fekk amana li wax gongo sa dëgg xaalis baat loolu yi doy di la ci ëpp nit ëpp na boppam loolu yàlla nee na yurzuqukum maa leen di wërsëgaleen waaye kay sàkkul teewul nag lam yor moom yéene ko te dem sàkku ji bu génnee nag jox la te yàlla tax nga jël yaa ko moom waaye nag bu ko jaamu nag ba koy teg place yàlla déedéet huwal hayyu yonente ne nañ xam ne huwal hayyu kan la mooy yàlla mooy kiy dund ba faw mu du dee yuhyi mooy dundalit waaye wa yumiitu mooy rey yàllay dundal yàllay rey waaw kon yow ki lépp tëg nan naa leb say fan boo tiitee kon xamoo sa borom yow naa leb say fan dañ koy waxante suñu biir mooy tuur billaahi mënul ci yow dara bu yàlla dogalee it mu jam la wala mu dóor la piste la wala mu dóor la nga faatu xamal ne miqdaarullaah maanaam ndogalu yàlla la yàlla tabbil ci loxoom na fi nga war a jaar ndax yàlla ne li kulli shay'in ajal lu ne dama ko utal dig bu jotee laa yastaqdimu saatan wala yastaqdimu kon ragal jëru ko ak ku mën a doon moo tax mu ne yuhyi wa yumiit kii reyee ko dundeel mu ne nañ ko jaamu jox ko xàqam huwal mudabbir mbiram ko moom yàlla mooy soppi mbir yi moo koy changé di def bouleverse yi tey mu jox kii suba mu jox kee def kii milliardaire def kii multimilliardaire def kii pauvre def kii mu am def kii mu tare huwal mudabbirul amr yudabbirul amr wa yufassilul ayat kan la mooy allah subhanahu wa taala comme bu nit ñëwee na maay defar say mbir boo ko ormalee la ormal ko waaye yàllaa defar mbir yi nag huwal mudabbir nee na may changé mbir yi mixage yi ngay gis xoolal léegi-léegi nga gis ay siècle lay am nag bi ba jant bi mel ni jàpp mu xaw a lëndëm boo demee ci Amérique da ko fay gis fekk boobu yàllaa ngi xool da ngay gis tubaab yi di ko filma te fekk na xamul sax xekk ma bu ci nekk loolu boo ko gisee rek yàllaa ngi def mixage pour couleur yi su ne yàlla yi si changé couleur yi am na ko xam jàpp ne ne couleur moom vert jaune rouge bleu yii la yem fekk ëpp na loolu mixage la yàlla def yudabbirul amr wa yufassilul ayat moo tax mu ne yàlla moomu huwa wa anna jamiu samawat wa man fil ardi moom lu ci mboolem juróom-ñaari asamaan yi ak lu ci biir juróom-ñaari su fekk seen diggante yëpp yàllaa ko moo tax gis nga ku ne la maay defar si mbir boo ko ormaal nga ormaal ko rek waaye xamal ne yàllaay defar mbir yi nag waaw moo tax mu ne wahdahu laa sharika lahu ñen ko moytandiku di ko bokkaale mu ne wa taxtu surifat bihi wa qahara moom yàlla mooy soppi mbir yi it yépp moo koy soppi tey mu nel nii suba mu naqari tey mu tàng suba mu sedd léeg-léeg mu tàng du tàng du sedd dafay nubb yàlla nee musarrif wa ana musarriful umur may soppi mbir yi ba sa desit nee na wa taxt wa qahr maa naq subhaanahu huwal waahidul qahhaar wax na ko ci biir téere maa am puissance not jaam yépp kon nan delloo yàlla ni moom te jox xàq bi war ñu di ko matal
in uridu ila islahan mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.